probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël réew mi nag suñ borom def na si xéewal Sénégal moo am coupe ba nag bu nu muusoon bëgg booy yi fi ne bañ a sonn ñu jël coupe bi rek tëmbal ko si géej fay ay marin ñu naaw jeex ko bu laalee ndox mi rek joueurs yi ku si tànk naan moom. mais. kii du. waaw ça va. le vieux bu doy waar. moom lay de chef. tu vas bien. ça va. naka mu. sant yàlla. waaw mais looy def fii. maa yor bitig bi. ah bon. waaw fii laay jaayee de. kon yow boutique nga yor di gérer. waaw bitig laa yor de. lan moo la dugaloon kon ci toj yooyu noonu. léegi mais heure de travail rek damaa toog di jaay rek. xam nga ndaayaan moom moo nekk ni ñooy nga xam ni moom dee bari bagage. moo ñëw rek ni ma jaay la kol bi looloo tax ma jënd ko de. boobu ba léegi nag laa ci jóge. mais bàyyi nga yooyu j'espère. mani la biscuit sax boo ma koy jaay facture nga may defal. dégg nga loolu. bitig bu ma dugg boo may jaay biscuit mani la def ci facture. voilà loolu la nag. parce que c'est très important. waaw c'est-à-dire booy dund. li la mën a yàqal ci àddina dafa bari. bari na da ngay nekk sa yoon di góorgóorlu. nga jóge fële dal sa kaw. waaw moo tax lu nit mënti indi. waaw jox la ko. ne la dala koy jaay ak yooyu noonu. bul laal bul jege. il est préférable sax nga dem ba ci boutique wala ci magasin jënd on te fait une facture. man doo jaay feeraay de. si jaay feeraay. man boutique laa yer nga ne ma feeraay. je te parle pas de feeraay dama ne. il est beaucoup plus préférable. maanaam loolu. maanaam mooy moo gën. nga dem ci boutique wala ci magasin. ñu jaay la. que nit ñëw rek téye benn appareil wala dara nii bëri na ñoo xamante ni nii ñu ngi leen téye ci kaso bi. loolu moom mooy yàq seen àddina. nit mooy jóge fële sàcc alalu jàmbur. ñëw jaay la ko. loolu en français mooy recel. recel. mooy recel. recel bu ñu la si jàppee yow donte sàccuroo. yow dañ lay yóbbu. yéen na nguur gi war ngeen a saytuwaat foofu xam nga yow sàccoo ko. peut-être daa yomb nga jënd ko ba demee ñu tëj la. looy doyet lu yomb. doo dem ci boutique wala ci magasin yi. bu réew mi neexoon nag gars yi di jënd lu seer mais neexul dañuy faraatu ci yoon bi faaw nag ngeen arrière dimbali nag néew du doole yi. waaw d'accord réew mi ku mel ni man ñetti si jéem yee buñ ma tëjee fu may fayee avocat. looloo tax nag waroo dugg ci téléphone bu ñëw ñu ne la am rek nga jënd yoroo. waaw. jëndal téléphone bu yem bu tolloog sa doole. waaw nga bul xeeb sa noos. mi ngi noonu de boo yorul yarul. waaw. waaw nga dëgg de. waaw loolu la nag léegi nag bon xam naa maa ngi lay bàyyi. waaw yow bul fàtte loolu daal. incha allah. lu si munti xew rek. fexeel ut facture. incha allah su ko defee bu ñu lay jaay nga mën cee génn. incha allah maa ngi dugg fii damay seet sama. nga dëgg mi ngi si biir mi ngi fi. waaw baax na bàyyi ma dugg. waaw jërëjëf mais respect chef. waaw à la prochaine. jaajëf. on est ensemble. jaajëf. ak ñoo baax police yi
baax lañ def booy célibataire doo nga caga nag mais ñoom moom célibataire policier moom caga la maa ko wax waaye na wax na dëgg de wax xoolal yow ñu lay jaay mu yomb nga jënd ko ñu jàppale ñu leen na fuus ca kaso ba ay waay erreur gën te garaaw lool de wax na dëgg nag boo yorul nga muñ ku yorul na muñ boo amee happiness la vie est belle. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. danga maa woo jotoo ma. bien sûr woon naa yow da ngay sànni sa téléphone rek. fu ne laa koy sànni. j'ai appelé plus de 3 fois xaw ma. tal ma dara noonu da laa mel lu ma yor sànni ko. da nga doon récupérer. bon mu sonn. kër gi des fois kenn fi nekk des fois kër gi xumb lii noonu. mais yaa ngi cool. maa ngi cool. toujours toute belle et élégante quoi. xoolal bi may dugg léegi maa ngi dajeeg mooy waa ji jëloon téléphone bi laa te ñu jaayaan ko fi. Thiès. waaw foo leen tase. ci biti de la fekk il paraît que dafa yor benn boutique foofu di jaay. lan léegi du sax boutique mbagg. déedéet waay. lu aflee. waaw gis naa fa de ay 2 à 3 trucs yooyu noonu. xanaa da ngaa delluwaatoon Thiès. waaw fan yii nag dama dellu Dakar. Dakar. defaat Thiès xam nga je bouge beaucoup. moo tax ma gën a liggéey gis bi nii. moo tax instant yi dama nekk di calculer sax est-ce que du ma démissionner quoi. yow yaay noonu rek. démissionner daal bàyyi nekk sama projet bopp. safe bopp. waaw je suis en train de réfléchir ci benn projet bu dëgër. benn projet film bu ma nekk di bind. xam nga te daal gis naa la ci trop ma sañoon dama lay dénk production bi lépp. man ak film. waaw man damaa mën a jouer ay film. damaa mën a reetaan de. boobaa day nekk lu professionnel. te non man mënu ma ko di nga ko sama jëkkër moo ko dul nangu sax ci yow boppam. ak sa beauté nii. góor naa sama jëkkër du ko nangu. di nga ko mën gérer boobaa. moom ak garaawul bàyyi rek man damaa mën a reetaan. ci film moom. puis théâtre après daal di taxaw di wax lan laay wax. non yooyu moom après bu ma defee scénario yi lépp. waaw du la koy tegal rek. waaye ki ma nekkal daa fiir du ko nangu. du ko nangu de xam naa. booy doo arrêté xanaa sax booy wax ba jëkkëru jàmbur taxaw nga war a mën a tëj sab làmmiñ booy maa ngi lay avertir nag. attends yow kan nga wax booy. et tu m'emmerdes yow laay waxal. tu m'emmerdes la tu te tain. muy sama xarit bi. tu te xoolal yow na waaye na doon rakki buur sin ku mëndoo fen. laisse-lui parler waaye ko wax. doo ma may que ça soit la première et la dernière maa ngi lay topp di la visionner nga topp sama jabar rek sama kër tere naa la fi ba tàyyi bàyyil sama jabar bàyyil sama kër bugg maa yegg ak yow foo xamante ni dañ naan dërëm gaajo assassin la. tu auras chaud nag boo defee loolu. yow li may ci kër gi da nga ko xam. je ne te concerne pas. waaw moo tax nga war a déglu kii sama xarit la ñoo bokkoon yi nga doon gis yooyu yëpp sama góor la yàgg nañu maa moom. ementewu ma valeurantewu ma sama gat newu jógal nga génn sama kër. waaw mais yow lay seet wala man lay seet doo tee nga naan ko génn lu ne muy génn. booy une minute soo ko fi defaatee ñu gis leneen. ne t'en fais pas oui man maa ko fekk si biir kër gi. tantee fee faas ko fay la ci biti booy jógal. nitu yoon laa xam naa li yoon wax. yow. laisse-moi. nitu yoon nga xam nga yoon. waaw kay. léegi xoolal ba xam li nga def yoon la wala du yoon. ñu dégg ko dégg. xoolal ba xam yow nitu yoon nga wala doo nitu yoon. yow aw ma lu may wax ak yow. lan yi mooy lan yow yëfi dof yi mooy lan. yëfi dof la. yow nga ñuy fekk gan toog ngay wax ni mel ni chasse ci kawam tufli nga ko ba mu tooy li lan la. li yëfi dof la. waaw. di la topp ci jabaru jàmm. kii sama xarit la yow amoo jom amoo fulla amoo fayda ñàkkal fayda sa bopp topp benn góor goo xamante ne saa su ne di ma fenn. bu ma sosal de. ti ma merde ti ma merde la nga ub sa làmmiñ ferme la bouche. waaye sama xarit bu góor bi ñëw fi di waxtaan ak man mu nekk fi naan ko ay di ko toroxal kii lan moo ko daal lii moo tax mu koy def li ma koy def. yow kenn rawu la. ci la yow yaa gën a ëppal ñëpp gën a doy waar. yow kii ne dangaa xamul ne jigéen buy sëy kenn mooy xaritam muy borom këram te yow respecté woo dërëm. ci la te jëkkër sang la. est-ce que xam nga. mooy ma jàmm.
yow tey jii même bu dul dërëm bu la fi keneen fekkoon sa der yàqu. waaye man su ma doon def lu ñaaw duma ñëw ba ci digg kër gi teg fi sama ñaari chaise di toog di accueillir sama gan. am fit weesuwul nga jëlee xale bu góor ci biti indi ko sa biir kër yow kii sax du la respecté. kam du ma respecté. kuñ fi indi ki nga fi teg nii mu xam ne dangaa am jëkkër mu di la seet si moom du la respecté. waaye kii xaritu góor a jigéen amul. xam nga lu ma lay yëgal booy sëy nga sëy boo sëyul nga tas sa sëy bi dem defi leneen. sëy mënta ànd ak leneen. yaa ngi dégg sëy mënta ànd ak leneen. sa jëkkër ji nii ngay tàngalee xolam gisagoo ko waaye nañ dem heureusement sax yow ëmbagoo ci ba wasin. fu mu toll nii dangaa ñuulug sa jëkkër ji nii jël ko nii def ko morso fabeerukaay man li ngay def yëpp gis naa ko respecté woo ko faale woo ko te gis nga kii dalaa bàyyi ak yàlla déjà xolam bu tàng bi nekk ci yow rek yow jaru sax ngay julli di ñaan yàlla. Yàlla du ko nangu di. yow sa borom kër gi nga xamante ni moom tey moo la takk indi la ci biir kër gi. tey jii boo amee ñaanam boo deewee àjjana nga jëm te moom laa lay wax nii xamagul fu mu jëm yow respecté woo ko faale woo ko. waaye bu ma ñaanal. bu mu la ñaanal. waaw yow tas sa sëy bi dem farantu tas sama sëy waaye su ma neexee sama xarit ci biir kër gi la may seesi li gënoon garaaw ñu seen maa moom ca mbedd ma boobaa laay gën a am baatu ginnaaw mais ma am fitu indi ko ci biir kër gi loolu mooy wane kay maa moom sekku ñu dara. gis nga sa genre gi ñoo yàq xale yu jigéen ñi yaa ngi dégg man tey su ma neexoon def lu ma neex ndax sama jëkkër jee boo ko gisee ñu bëri dañ naan ma soodo lu muy doyee kii waaye sëy du caaxaan sëy du fo ki ne boo bëggul sa jëkkër ji tasa sa sëy bi dem defi leneen yaa ngi yàq sa bopp yaa ngi yàq sa bopp de waaye danga doy na laa jotuma la bu ma jox conseil soo bëggee conseil da nga dem fee mairie ci conseil yu bees yi nga dem di conseil nit ñi fii lay toog wax la ko bëggoo ku la wax dëgg nekkoo ci benn koy seet ñàkk fayda koy seet kan ngay seet yow ba nga dalee farantu ba tey doyul sa jëkkër ji laa bëgg nga jox ko ci respecté ko ñàkk nga fayda torop gis nga kii da lay foowee te du la takk xam ne dangaa am jëkkër moo ci yow yaay perte de waaye moom pertu de ma nga génn xooli xale bu ndaw nag di defanteeg moom teel sa jëkkër ji te sëy te yàlla tax am ci yàlla am ci yonent fa laa yemal seede yàlla leen ak jàmm te rek leen naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñi de yomb nañu ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.